man la Daouda Dia chef de la su Karmata Daouda tay ñu amone immigration forage bo xamanteni bi ni dañ ko manam am ci ñu am ci mbecte mu reyna mo xamanteni bi ni amna fu mu tambalé waye am fu mu yam waaw ndax mu doonon lo xamanteni bi ni problème mu ndox jafé jafé lon ci ñom nga xamanteni bi ni tay li ñu defal tay amna ci manam ak mbecte bo mo ñu tassalé won fi tay waaw lolu li tax li gëna sabab li modi dañ ci ñun ku ne xamna ni manam mom kër ma tardaro ja mom xamna ni mbay rek manam mom lañu xam ba jigeen ñi dañ ko tambali won ci forage bi fi fi ñu taxaw fi tay dañ fi doon maraîchage première récolte biñ ci def 350000 lañ ci am base bi nga xamne mo ngi nekk fi tay ci lañ ci jëndoo waye ces rayo ndox mi ak manam nga xamanteni bi ni ndox bi nga xam ñu ko am ci forage bi ñi naané ñak ge doy tax na manam mënu ñu continue manam ci liggéey bi non ndax xam nga lo xamne dañ ci nan nan gi doyul so ci bëggee bay manam mom du mëna son lolu bokk na ci liñu galankor ba nga xamni ñu arrêté ko kon tay suñu amé li nga xamanteni tay am nañ forage bo xamanteni tay dañ ci liggéey pour liggéey ci vraiment wax deug yalla dañ ci am satisfaction bu reuy xamni jeune yi nga xamni ñu ngi fi ak jigeen yi nga xamanteni bi ñu ngi fi ak mag yi nga xamni dessé na doole te mëna liggéey ak dinañ ci gis suñu bokk lu baax lolu mom manam lu ama am am solo la parce que li moy résultat li moy moy am solo li lañ soxla won ci suñu doom yi nga xamanteni bi ni tay dañoo jang réew mi jangal leen tay fini ni bañu wara ñew contribution manam mom ci réew mi andi développement manam ci réew mi andi ci lo xamanteni bi ni day jariñ réew mi waye mo gëñu nekk ci réseaux sociaux yi di saga ka ak saboter ka ñu seen yoy parce que ki def manam mom du saboter ki nga xamni manam mom deful kon nak jaay di suñu doom nga xamanteni bi ni jeune yi dëkk yi di nekk yalla dogal ñu am seen kurel bo xamni pour développement manam mom kër mata daro jala jaay joggi fi dem jangi ba bëtim réew xalam delu ci ni mom ka warna bokk ci ñi nga xamanteni bi ni développer Sénégal ak dëkk bi nga xamanteni mom la juddo jeune yi nga xamanteni ñu ngi ci Sénégal dama waxuma sax jeune yi ci bass waye damay wo jeune yi Sénégal yépp ñu def ni manam mom jaay je bi joxe contribution manam mom ci Sénégal bi nga xamanteni bi pour développement manam Sénégal.